àdduna bi yëpp ni mu traité situation Sénégal am nañu dem ba tuddee ko tyran dictateur de la presse internationale am nañu dem ba tuddee ko tyran ci koo xam ne jamono ji ma ngay ngalaju pour wane ni moom am na dimension internationale bu war a tax ëllëg ñu jox ko sax Nations Unies déconstruction boobu ak yi la bu rëy ci ñun parce que jusqu'à présent daf ñoo yàgg a féewale sur l'international c'est des terroristes c'est des gens qui respectent pas les institutions c'est des rebelles dem jaay ko Union européenne France jàppale ko ci mu dem jaay ko ñeneen ak ñeneen waaye tey àdduna bi yëpp xam nañ di xew Sénégal kon ñun li ñu waroon tirer ci profit ci situation bi am nañ ko ba pare xam ngeen li ci des tirer nañ ko te permettre nañu ñu natt Macky Sall natt nañ ko de li muy woote ne am na lu ko permettre tey ku yëngatu mu écraser la amu ko bis bu askan bi taxawee lay xam ne amu ko li mu yor sax ci biir jàpp ni ñëpp ànd nañoo ak moom day nax boppam dégg naa nag ñi mu àndal ñëpp ci politique ku nekk defar na la dossier ba téye ne leen ku yëngatu ma jaar ak yow fi ma war a jaar comme ñoom dañoo mën a randal di randal rek ku nekk téye na la ci ay dossier ne leen nag ñaar yi moo am ku yëngatu def scission sama biir ma jaar ak yow fi ma war a jaar waaye bu ngeen seetaanee ba opposition bi jàll it yéen ñëpp kaso ngeen jëm moo tax léeg-léeg ngeen gis ay nit yoo xam ne kenn xamul kañ lañ leen gëjoon dégg ñu jekki-jekki génn nag di wax ay waxu daanu saret ngaa yi ñu naan génnal wax de mais li am solo mooy natt nañ ko ci dispositif de répression natt nañ ko ci fan la mën a yem ak appareil judiciaire ñu wax sénégalais yi nag nii fa ñu toll nii la ca des mooy am na laaj bu am solo boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a tontu ndax dañuy dem élection am déet Macky Sall li muy def nii bokk na ci liñ ci mën a jàngat mooy bëggul élection am Sénégal waaye bëggul ñu ne li tax élection bi amul ci moom la jóge waaye du jóge ci ñun de 31 juillet Macky Sall perte assemblée moo tax comme li ñu waroon am yëpp am nañ ko dañuy dëgbal élection bi nañ koy dégluwalee nag mooy dañoo woo Sénégalais yi ñu sanctionner Macky Sall woon ko ni du moom mooy tànn kan mooy candidat ku dul candidat kan mooy dem élection ak kan moo dul dem élection il faut que Macky Sall Sénégalais yi waxuma mu perte assemblée ci ay ñun ñu am ay 52% moom mu am ay déedéet il faut mu doon défaite bu spectaculaire